naka affaire yi. sant yàlla ça va. foo may woowee. Dakar la nekk. man maa ngi Yoff côté pharmacie centre aérien Bessiaw. yaa ngi Yoff. waaw boo ñëwee ba pharmacie centre aérien Bessiaw da nga mel ni comme kuy dem parcelle. d'accord min naa zone boobu léegi nu muy demee. waaw miir cimetière bi fu mu commencé nga jël sa main droite nga woo ma. waaw léegi nu muy demee. am na passant bu 5000 am na passant bu 10 000. dégguma. ma ne am na passant bu 5000 am na passant bu 10 000. léegi bu din bi nu muy demee. 10 000 bi mooy katante macc ween ak macc koy ak position bu la neex. bu 5000 bi mooy macc koy kat. ok mais boobu amul position bu la neex quoi. non ma ne. waaw bu 5000 bi moo am macc koy ak kat 10 000 bi moo am katante macc ween ak macc koy ak position bu la neex 10 000 bi tout court day am lépp. day am lépp quoi. d'accord mais waaw yow mais yow à peu près sa âge fan nga toll quoi te bañ nga nekk mag. man quoi. man 26 ans la am j'ai fait 1 mètre 71 Saint Clair. Saint Clair. waaw di yaa ngi. mais j'espère que poitrine bi yëpp ça va. waaw. waaw léegi d'accord léegi su ma ñëwee foofu kon dinaa la woo. am problème maa ngi lay ñëw. d'accord di nga libre instant yi nii ou bien. am benn problème boo ñëwee ne ma fekk fi.